من سنني خير خديم المصطفى فإنني أخدم بمصطفى. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké Bassirou xalifa général kullu murid ak ci kilifteefu Serigne Abdourahim Diop mi xalifa Serigne Massamba Diop Sam yàlla nañ fi yàgg lool te ànd ak wér. waa daayiratu Diyaa Udur ñu leen di yëgal cantuk Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul gun na ma amal ca Sine Macoumba ren mooy 12e édition bi ñu na ma ko amal mardi le 24 décembre 2019 ci kilifteefu nag borom dëkkub Sine Macoumba di bàyyi ngudula yi kon bés baa ngoog ñi ci woon ak ñëpp bàyyiwunu kenn bàyyiwunu ñenn bàyyiwunu fenn rawatina wépp tund woo xam ne yaa nga ci diwaanu Sine Macoumba ak la ko wër bés ba itam na nga koy yëgal Serigne Bassirou Diop ak Serigne Cheikhouna Diop ak Serigne Sohibou Diop ak Serigne Bassirou Diop alxuraan te Dóoru Fanay noonu lañ ko yëgale Serigne Ibrahima Mbacke ak Serigne Hassan Fall di ko yëgale itam Serigne Fallou Fall ca Thiès Serigne Mame Lamp Fall Touba Dóoru Marnaan Serigne Abdoul Ahad Dóoru Boxum Serigne Cheikh Diop Mara di ko yëgale itam Serigne Mourou Bakhoum Daaru Bakhoum Serigne Abdoul Ahad Diop ca Touba di ko yëgal Moussa Amirou Ñing maire bu commune bu Mérina Dakhar di ko yëgale itam Moussa Maxa Fall ancien maire bu Mérina Dakhar kon bés baa ngoog di cantuk Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul waa daayiratu Diyaa Udur di ko amal ci njiital Serigne Góoru Lay ak Serigne Moussa Lay dalu ndongo yi ñu na ma ko amal talaata ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru décembre atum 2019 sa Sine Macoumba ñu ci woon ak ñëpp bu ñu yeggee ca bés ba bu ñu xëyee daañu fa amal njàngum alxuraan ak xasida ci njiital Serigne Bassirou Diop alxuraan bu Dóoru Fanay daana ci rendre hommage itam Baye Bassirou Lay ñaanal itam mboolem koo xam ne rek yaa nu juutu ji 14h ñu amal bernde yi 17h ba 20h ñu amal cérémonie officielle bi thème ba ñu doon waxtaane mooy ak bokk ak social 20h ñu indiwaat bernde yi 21h ba 23h animation xasida lay doon 23h minuit waa daayira Touba Morok 0h 1h Serigne Amdi Fall xasida Sikrula 1h 2h Serigne Ngagne Diop dama fa amal waxtaan wu amati solo 2h ba 3h demi Serigne Seyer Mbuub Sikrula bu Touba Dóoru Marnaan kan dama fanaane guddi ga mooy Serigne Mara Seck kon bés baa ngoog mu di cantuk Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul bi nga xam ni waa daayiratu Diyaa Udur ñoo ko nama amal ci Sine Macoumba muy doon talaata ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru décembre atum 2019 ñu ci woon ak ñëpp bàyyiwunu kenn bàyyiwunu ñenn bàyyiwunu fenn rawatina képp koo xam ne yaa nga nekk ci Sine Macoumba ak la ko wër ña nga lay woo ci boobu la bés di ñaan képp ku ca teew yàlla nga ci daje ngërëmal Serigne bi lam yakun an yarda fal karim ربي يا نير ليس يري